Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mardi 25 juillet Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bañ ko arrêté ci 9 juillet bi ñu génn doxante diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr manifestation yi nga xam ne rek dañoo tuumaloon Cheikh Bara Ndiaye rek ay wax yoo xam ne moom jafewu ca laalewu ca moom Cheikh Bara Ndiaye nag ginnaaw rek ba nga xamee ne ñetti téléphone am yooyu ñu téye woon ngir xool ba xam lam cey waxal dëgg la wala du dëgg xool nañ ko waaye gis ñu ci dara rek loo xam ne doon nañ ko toppee Cheikh Bara Ndiaye kon daal bu ñu sukkandikoo ci avocat am bii di maître Moussa Sarr mu ngay xam le ne daal Cheikh Bara Ndiaye war nañ koo joxal liberté provisoire jamono yi nag moom la ñu baree bari di xaar ginnaaw rek ba nga xamee ne tey nañ ko diir bu yàgg moom moomee di Cheikh Bara Ndiaye ñuy xaar ab liberté provisoire am tey jii ndax dinañ ko jox wala déet ginnaaw rek bañ ko joxee ñetti téléphone am yooyu kon ñu bari ci askan bi ñi ngi xalaat na Cheikh Bara Ndiaye daal kon daañu ko bàyyi rek niki tey jii nii ndax ginnaaw rek bañ ko jàppee ca 9 juillet ba ñu génn ba léegi kon moom moomee di Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ci loxol yoon ba fii ñuy wax ak yéen nii